asalaamaaleykum daleen ak jàmm ndoxteelu campagne électorale jëmale ci jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ak it discours bi nga xam ne moom la njiitu réew mi nar a jagleel askan wi tey jii ci gaawu gi moo soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool dibéer ñeenti fan ci weeru février nag ci la campagne bi di door te mu nar a wéy ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février bi ñu ne bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication di ñu xamal ne mbër yi nga xam ne ñooy xëccoo bopp réew mi danañu fexe ba askan wi woteel leen ci biir mbañ gàcce gi ci bés ba ñu des ci mbir mi ak Le Soleil mu ñuy xamal ne ñaar fukki mbër yi nag diirub ñaar fukki fan ak benn danañu wàcc ci terrain bi waxtaan ak askan wi ngir dalal seen xel ba ñu woteel leen bu bés ba te ku nekk nag da nga lal say pexe ngir mun caa génn Sud Quotidien di ñu xamal ne nag campagne électorale bi li ci nar a gën a fës mooy ñàkk teewaay kenn ci mbër yi di Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne ci jamono ji mi ngi ci biir kaso bi du moom rek a nekk ci biir kaso bi ci mu toll nii ndax ki nga xam ne moo jiite ku jégi teg ci nekk kilifaam ci biir Pastef ba woon di Ousmane Sonko moom it Sud Quotidien di ñu xamal ne Amadou Ba moom mi nga xam ne mooy mbërub coalition Benno Bokk Yaakaar te président Macky Sall tànn ko li koy xaar du sedd dara ndax dafa war a def kéem kattanam ba parti bi des ci bopp réew mi bu weesoo Bassirou Diomaye Faye am na it yeneen mbër yoo xam ne dina jàkkaarloog ñoom ci longue politique bi jëmale ci campagne électorale boobulee balaa ñu cay yegg nag jàpp leen ak Le Soleil ak yeneen naataangoo yu ñu xëyandool ni parti démocratique sénégalais jaare ko ci groupe parlementaire bi di liberté démocratie ak changement teg nañ ci table assemblée nationale ab proposition de loi li ko tax a jóg ñu dàq fileeg juróom benn weer boobule jongante mi ngi ko xam ne ci ab communiqué boo xam ne yónnee na ko ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool li tax groupe parlementaire liberté démocratie et changement yëkkati boobu proposition de loi ngir ñu dàq fileeg juróom benn weer bi la jongante nag mooy mën a joyanti rëkk-rëkk ak yi jaarul yoon bi nga xam ne moo bawoo ci conseil constitutionnel ngir jongante yi mën a am ci anam ba gën moo tax it bureau bu assemblée nationale dañ ko wolu tey foofule ci suba si bu ñu sukkandikoo ci laas waaye nag ci anam gu jàmp-jàmp mu duppee ko mode fast track midi jot na loolu la waa quotidien bind ci seen xët bu njëkk ñuy waxtaanee discours bi nga xam ne nag moom la njiitu réew mi nar a jagleel bu waxtu wa jotee askan wi bu dee nag Le Soleil bi nga xam ne dafa sukkandiku ci RTS ngir am boobule xibaar waxul lan la nar a waxtaane ci dëgg-dëgg ci boobule jotaay Sud Quotidien nag moom mi ngi xam ne ak lu mën a am mi ngi am ci jamono joo xam ne ñu ngi rumandaat ne dañuy dàq yooyu la jongante waaye li ci kanam raw a liggéey bu ñu teewloo njiitu réew mi danañu xam lan la ñu bëgg a wax yeggaguñu ca coalition Diomaye président ñoom ñu ngay artu nee na lii ab war la ñu ko duppee donte kenn xamagul ci lan la njiitu réew mi nar a àddu ci kanam ñu des ak boobu la jongante ak dàq bi nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat tax na ba waa bés bi le jour nii dañoo jëm ci ab campagne électorale maanaam campagne électorale boo xam ne des naa leer ci biir bopp yi ñu ñuy xamal ne sax mbër bi di Amadou Ba président Macky Sall dalal na ko démb balaa muy dem ci enregistrement bi mu doon war a amal ci RTS dañuy des ak mbër yi nga xam ne ñoo war a teew ci jongante boobule rawatina Rose Wardini mi ngi ci loxo bi yoon ginnaaw démb ni ko waa dikk wooloo ba déglu ko Rose Wardini nag li ñuy teg ci ndoddam jëm ci ñaari nationalité yi nga xam ne moom la ñu xam le ne dakaa am ci loolu la ñuy des rawatina ñeneen ñoo xam ne dañ leen ciy tudd ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye ak Daouda Ndiaye Le Soleil di xam le ne weddi nañu tuuma ba mu seet ñuy xam le ni amuñu beneen nationalité bu weesu bu Sénégal Cheikh Tidiane Dièye nii mosul sax nag ut beneen nationalité bu wuteeg suñu bos Daouda Ndiaye yi di ko feelu jaarale ko ci ab communiqué boo xam ne mi ngi xam le ne képp koo xam ne da ngay siwal ay xibaar jëm ci wàll wi dana teg ab plainte ci sa ndodd yóbbu la fi ma xam ne doonee benn ak lu mën a am waa 24 heures nii fi mu toll nii langue politique bi ñooy buum di buum mi dañoo ñëw tegu ci bopp askan wi di doxalee na leen neexee askan wi nga xam ne nag ay weer a ngi nii ñu ngi seetlu bu baax a baax ni dafa am ay pex yu ñuy lal ci wàllu yoon wala li ni xeetoon ngir bañ a amal bi la jongante ci app ba moo tax ñëpp ñi nga xam ne état de droit da leen ñor lool dañu fonk ko lool it fi mu toll nii ci jeexi jaaxale ñu ne ginnaaw gi ñu siiwalee turub candidat yi nga xam ne ñoom la conseil constitutionnel jox sañ-sañ ngir ñu bokk ci yooyu la jongante ëttu yéeni kaay yi ñu xëyandool ñoom ñëpp naka nakarlu wuy ji suñu borom bu Cheikh yoroon guitare bi ci groupe bi di Pape Cheikh moo tax Le Soleil nii gitaaram ci boppam moo noppi ba abadan bés bi le jour di xamle ne Pape si boppam moo ñàkk seexam Pape ñàkk na Cheikh Le Quotidien di ci feelu bés bi le jour jàll ci musiba bi na nga xam ne moo am ci Cap Skirring foofu la nag benn samba boy moo faat ñaari bakkan mi ngi amee nag ci wetu Cap Skirring fi nga xam ne muy Bukot nekk ci commune bu Jembereng loolu nag mi ngi am ci guddi alxamis jàpp ajuma moom daal da doon jéem a sàcc boobule kër mujjiwul antu mu mujjee faat ñaari bakkan yooyu lee ñu jàll nag ci Coupe d'Afrique des Nations rawatina ci quart de finale yi Nigéria dafa tàggalikook waa Angola tegee leen nële jàll ci demi-finale yi te sax nag juralu ko benn jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci direct news noonu it la waa Sud Quotidien gisee dóor leen ci benn bal ci dara keneen koo xam ne it dañ ko dóor ci ñetti bal ci benn mooy waa Guinée ñoom ñi doon jàkkaarloog waa RDC ñu génne leen ci biir Coupe d'Afrique bi jàpp leen ni nag tey jii ci gaawu gi bu tàkkusaan jotee ceeli yu Mali yi nag danañu dëkk bu baax a baax ñeyub Côte d'Ivoire yi ci jamono joo xam ne it waa Cap-Vert dana jàkkaarloog waa Afrique du Sud loolu nag mi ngi amee ci stade Charles Konan Banny lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay ñu xëyandool ñu yendoog jàmm